jërëjëf mbokki xaritu internet yi nga xamante ni bii yéen a ngi ñuy suivre waxtu yi tembe ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel amaat mbégte ak bànneex comme ni ngeen ñu ko daan gisee saa su ci nekk ñu àndandoo ak le marabout du peuple Serigne Modou Ladiane borom jaasi gi yaakaar naa ni miin ngeen ko ci petit écran yi waaye doon na koo xamante ni bii ci wàllum faj ci cosaan ak aada ci wàllum ñaan aussi bokk na ci ñi nga xamante ni bii ci biir Sénégal ñoom ñoo ci numéro 1 tey moom la ñu seet ci waat fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum ñaan fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum pàcc fas yéene waxtaan ak moom également ci wàllum kaaraange ak lépp lu mu mënti doon rawatina li nga xamante ni moo lëmbe réew mi muy actualité ci biir réew mi dañu koy bàyyi rek mu nuyu ak internet yi nga xamante ni bii waxtu yi tembe ñoo ñuy suivre. aja auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bi ñu sant yàlla jul ci yonent Yàlla Muhammad ñi ngi sant mboolem wàllu yàlla yi waaye ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci àdduna bi yëpp comme ni ñu koy faral di waxee rek yàlla mi nga xam ne moom moo ne yadullaha fawqa aydihim ñu ngi koy ñaan ci kattanam waaye ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam mu jël loxoom bu tedd boobu moom yàlla teg ko ci mboolem bindeef yi képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe te fekk ne boo seetaanee émission bii yàlla mën na cee def tawféex ba nga gis sa bopp ñu ngi ñaan yàlla mu ubbi say bët waaye mu dindi sam xel ubbi ko ba nga mën ñoo gis incha allahu waaye képp koo xam ne boo ñu seetaanee mënoo ci am tawféex te boo jëflanteeg ñun doo ci gis sa bopp yow yàlla ñu ngi lay ñaan képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan te fekk du fi gis boppam yàlla na nga ub am xelam yàlla na nga fatt am xelam waaye yàlla na nga ub ay bët boppam ñu gis kon ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah gi noonu tubaab fakàlla ñu ñëwaat tey fas yéene nag amal pàcc bu yaatoo yaatu ci wàllum ñaanakum pàcc ak seet bi nga xamante ni bii ci nga yëngu ci biir réew mi ñëpp ràññee la ci itam ñu gis ni jamono ji tawat yi bari na nit ñi seen feebar bari na gis nañu bu yàggul dara ci dañu génn ci mois d'octobre bi nga xamante ni bii moom la ñu jagleel li jëm ci wàllum feebaru cancer muy loo xamante ni bii sonal na nit ñi lool mu mel ni feebaru tubaab la sax waaye li ci ëpp ci li ci laxasu ci lay dal doomu aadama wàllum pajum olof lay doon tey ci wàllum feebar boobu ak jafe-jafe yi nga xamante ni bii surtout jigéen ñi ñu ngi koy jànkonteel ban taxawaay la ci sëriñ bi am envers ñoom. ok gannaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi sant mboolem wàllu yàlla yi waaye di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci àdduna bi yëpp cancer nag yaakaar naa ne waxtaanoon nañ ci incha allah xanaa dañ ciy dellusiwaat rek pour jaamu yàlla yi mën ko xam nga cancer dafa am foo xam ne bu fa tollee ñun mën nañ koo traité mais am na foo xam ne nag bu fa xasee toll moom wax dëgg yàlla dootuñu ci am benn pexe képp koo xam ne maanaam teel naa saytu boppam ba xam ne cancer mi ngi ci moom incha allahu am nañ ay garab yoo xam ne mën na koo raxas ba mu set wecc waaye képp koo xam ne dem nga ba cancer bi commencé maanaam di niwi moo xam bu fekkee moo xam ci cancer wu veine la moo xam xol la wala lu mu mën a doon en tout cas daal bu fekkee ci bees bi la teel nga koo xam ci sa bopp soo ñëwee incha allah am na ñu la mën a jox mu traité ko waaye am na foo xam ne nag bu fa xasee àgg boo moom Serigne Modou Ladiane amutu ca benn pexe day wax ne yàlla amul benn feebar boo xam ne alxuraan wax nañu ne feebar bii mën naa wér waaye bii bunta wér alxuraan moo ñu wax ne maa farat naa fil kitaab min shay'in yàlla mu ne sama téere bi bàyyiwul dara kon mboolem li nga xam ne jaam yàlla bi soxla na ko moo xam ci wàllu ubbeeku la moo xam ci wàllu li nga xam ne moom moo di wàllu koom-koom la moo xam wàllu li nga xam ne mooy wàllu relation la bu ñu nee wàllu relation nag mooy ñi nga xam ne wàllu nopp moo leen yitteel xam nga nopp dafa bëri jaam yàlla yoo xam ne dañu koy laaj te nopp nekk loo xam ne dafa nit ñi ba léegi ràññeewuñ ko xam nga dafa am ay xeet yoo xam ne dafa am te bu ci nekk dinaa ko def benn par benn pour jaam yàlla yi mën ko xam nopp ak not du benn nopp mooy jaam yàlla bi nga xam ne dafa bëgg nit ki bëgg ko soxna wala mu napp ko nopp ko ba mu topp ko ba lu mu ko wax mu def ko bu dee wàllu not nag mooy jaam yàlla bi nga xam ne dafa soxla ci nit ki koom-koom moo xam alal la moo xam oto la moo xam lu mu mën a doon nga xam ne da ko soxla ci jaam yàlla bi bëgg ko cee jot mu not ko ba mën cee jot bi ci topp it doon naa ko waxtaanee muy lu ñuy wax daaj ak dottu ak li nga xam ne mooy ñàkk incha allah yu yëpp sëriñ bi ku baax ki danañ ciy ñëw leeral ko ba jaam yàlla yi mën koo ràññee incha allah kon ba léegi jaam yàlla bi nga xam ne dañ koo dott wala dañ koo daaj wala dañ koo ñàkk dinaa ci ñëw incha allah parce que lu ëpp ci jigéen ñi am nañ jafe-jafe ci wàllu borom kër mën nañoo am relation boo xam ne départ ba dana neex lool mais suñ demee ba ci biir relation boobu dafay daal di am jafe-jafe nga daal dem ba jàpp ne rab moo la tënk wala nga jàpp ne maanaam dañ la liggéey ba munoo am jëkkër fekk déedéet fekk dañ la ñàkk mooy da ngay bëri ci ñoo xam ne dañuy ànd ak nit fas yéene waxanteeg moom pour wàllu soxna jaam yàlla boobu fayal la sam njàng lu nekk mu di ko def ci yow dem ba takk jot nga won ko gannaaw kooku nag mën na la ñàkk ba nga xam ne kenn du egg si ci yow maanaam koo mën a waxanteel su ngeen waxantee ba d'accord su ngeen demee ba mu des finition bi dafay daal di dellu gannaaw loolu mooy ñàkk mooy jaam yàlla bi nga xam ne ñàkk nañ ko ba kenn mënut a egg si ci moom bu dee wàllu li nga xam ne nag moom mooy dottu mooy jaam yàlla bi nga xam ne takk na soxnaam te yëg na ne soxna si chaque jour dafay fay maanaam li muy fay dafay bëri lool mu bëgg koo dottu ci kër gi ba nga xam ne fam na ko toogal lay toog kenn mënu ko faa jëlee loolu mooy wàllu dott bu dee wàllu daaj nag lu yéeme la ndax daaj danañ ko def ci daara ji comme taalibe boo xam ne dafay faral di daw wala jaam yàlla boo xam ne da ngaa bëgg a yàq wàllu avenir am wala jaam yàlla boo xam ne maanaam da nga ko bëgg a toroxal wala yu demee noonu mën nga ñëw daaj ko te lu ëpp ci daaj nag ci guy lañ ko def
xamoon na guy bu dee wàllu shayatin wàllu jinne ak yu demee noonu maanaam ci côté guy la ëppee moo tax lu ci ëpp ci wàllu xeex bu ko jaamu yàlla bi di def ci guy la koy def incha allahu kon daal sëriñ bi li ñu la mën a wax ci gàttal képp koo xam ne bépp feebar dal na la ak feebar bu mën a doon wax naa ne jaamu yàlla bi bu mu yaafuus bu mu dellu gannaaw waaye bu mu jàpp ne feebaram bii dutu wér yàlla amul benn feebar boo xam ne indi na ko te indi wu ci solution mbooleem xeeti garab yi rek garab goo ci jël dafa am aay boo xam ne moom la méngoog ci alxuraan tey soo demee ci alxuraan boo fekkee aay bi ñu naan wa yansuruka laahu nasran asiisan wa yansuruka laahu yàlla dana la dimbale nasran asiisan ndimbal gu yëkkatiku wa yansuruka laahu googu tey soo ko jëlee ay isaab ko adab ko daf lay jox 818 demal seeti garab gu ñuy wax wasfasoor mbooleem ñi nga xam ne ñooy songoo wàllu ubbeeku moo xam ci wàllu am la wala ubbeeku ci wàllu nit ñi pour ñu topp la wala nit ñi bëgg la faaw nga dem seet nga boole koog wasfasoor kon alxuraan aay yëpp am na ci lum tënku comme ci nopp bi ma doon wax léegi tey soo ñëwee ci alxuraan dafa fekk inna samaawaati wal ard kaanataa ratqan fa fataqnaahumaa yàlla mu ne asamaan ak suuf boole woon na doon benn man yàlla ma tàqale leen ci biir aay boobu noonu ndekete am na luy boole waaye am na loo xam ne dafay dëddale kon aay alxuraan boobu dafay boole dafay dëddale kon damay wax ne jaamu yàlla nañ fexe ndab li set bu ndab li setee loo mën a togg boo ko ci yekkee nit ñi mën koo jëfandikoo ndax buñ ne ndab li nag mooy jëmmi doomu aadama bi tey bu fekkee da ngaa togg ay ganaar bàyyi taala loo ko mën a orne soo ko yekkee ci ndab loo xam ne dafa am ay gannaaw kër kenn du ko jëfandikoo kon jaamu yàlla bi dafa war a fexe ba yaram bi set mooy tax lépp loo songoo ci wàllu ubbeeku mën koo gis booy lijjanti kayit mu mën a sotti soo bëggee tukki mu mën a sotti loo bëgg ci wàllu bayra mën ko am waaye jaamu yàlla boo xam ne yow sa yaram mi ngi taq wàllu shayatin sa yaram mi ngi taq wàllu li nga xam ne mooy cat sa yaram mi ngi am wàllu liggéey nga bëgg a jóg pour dem wuti loo xam ne lu lay ubbi la ci wàllu am du sotti parce que yaram bi setut comme setut nag loo ci mën a def ci lu baax loolu doo ko mën a gis bi ci topp yi dafa am shayatin yoo xam ne dañuy dugg ci jëmmi doomu aadama bi loolu faaw jaamu yàlla yi xam ko bëri na koo xam ne bëgg naa sell bëgg naa set bëgg naa jaamu yàlla bëgg naa sikkar bëgg naa julli waaye mënu ko parce que yàlla dafa tënk nit ñëpp ci ñeent ci naari yu ci turaabi yu ci hawaa yu ak ci lawhu ñii seen rawaan dafa tënk ci ndox ñii seen rawaan dafa tënk ci safara ñii seen rawaan dafa tënk ci suuf ñii seen rawaan dafa tënk ci safara jaamu yàlla bi nag mënut a avancé wala mu ubbeeku wala mu yëkkatiku te xamul tabiyaam lan la faaw nga xam sa tabiyaam ndox la wala suuf la wala safara la wala ngelaw la faaw it jaamu yàlla bi góorgóorlu ba mën a xam biddiwam parce que nit ñi ngi rawante ci wàllu biddiw dafa am solo ci jaamu yàlla bi da nga gis koo xam ne day nekk fii ci Sénégal di liggéey di gagné ay millions mu dem bitim réew mbiram yëpp taxaw parce que biddiwam daf ko sori dafa war a def loo xam ne biddiwam daf ko jege waaye dafa war a góorgóorlu ba xam biddiwam ban heure lay décoller man dafa am ñoo xam ne seen biddiw bala muy jóg faaw suuf sedd am ñoo xam ne seen biddiw digg bëccëg lay dox léegi nag yooyu yëpp bu fekkee ne yow xamoo ko léegi yaa ngi am shayatin boo xam ne dafay nekk ci sa jëbb ji yenn saa yi mu xiirtal la ci ngay def masturbation wala shayatin bi xiirtal la ci ngay dem di foy di taxawal ju di mooy yàlla wala shayatin bi xiirtal la ci ngay faral di gént di sëy lu dangereux laay wax nag foofu bàyyi taala nga bàyyi ko xel xam nga la laa bëggee di foofu képp koo xam ne dafay faral di gént di sëy lu bëri heure boo géntee sëy gis ne deret génn na ci yow xamal na pare nga ci jigéen duutoo sëyati parce que dafa am shayatin boo xam ne moom sobe moo koy dundal bu fekkee shayatin boobu nag dafa nekk ci sa jëmm ji yow doomu aadama bi moom daf lay xiirtal di la xabtal ci loo xam ne maanaam foo toll ngay takk sobe maanaam faw ngay toog nga gis koo xam ne dafay def masturbation mais heure bu masturbé woo ba mëni woom tuuru dafay mer dafay rëcc lu tax mu def ko mais su nekkaatee ci xelam faaw mu dem defi ko parce que dafa am shayatin bu nekk ci moom te shayatin boobu sobe moo koy dundal moo tax mu la cee xiirtal léegi nga gis ne wala bu fekkee ne def loo wula masturbation heure boo tëddee mu gént loola nga sëy wala bu la def loo wul loolu mu di la xiirtal ci mooy yàlla maanaam ngay dem ci jigéen yi di mooy yàlla te wax naa ne sobi su bëri dafay jaam yàlla bi sobi su bëri lu dangereux la ñu bàyyi ko xel benn ki nga xam ne maanaam dafay takk sobe lu bëri dafay tëj wàllu wërsëgam ki nga xam ne dafay takk sobe lu bëri du jóg ci tawat maanaam fu mu toll dafay feebar ki nga xam ne dafay takk sobe lu bëri maanaam kuy gàtt fan lay doon léegi nag baytaala ñu ñëw ci loolu ma leeral ko tey ki nga xam ne tey xoolal tey suñu bokk jigéen ñi tey ñoo ci gis tey koo ci gis lu ci ëpp bopp bi métti ak ndigg bi métti wala biir bi métti daf koy sonal xam nga lu tax parce que fi mu toll mi ngi takk sobe ba pare xamul sax naka lay def ba mën a tàggu sangu farata lu ci ëpp ci góor ñi mënu ñoo am dara wala lépp luñ am du taxu seen loxo maanaam ni ma ñëw lu lay génnaatee parce que fuñ toll ñu ngi takk sobe am na koo xam ne sobe si muy takk neexu ko waaye dafa am shayatin bu nekk ci moom di ko gàllankoor ci loolu léegi nag nit ñi lan mooy seen jafe-jafe muy au lieu que nga jóg jéem a góorgóorlu ba shayatin bi nekk ci yow nga raxas ko ba mu set doog a wuti wàllu ubbeeku pour nga mën a dem lijjanti ay kayit pour mën a tukki doo ko def de yow daal lan mooy sa bëgg-bëgg mooy sëriñ bi naka laay def ba tukki wàllu ubbeeku laa bëgg wàllu yëkkatiku laa bëgg déedéet ndab lii munoo cee yekk ci ndab loo xam ne dafa am ay gannaaw kër munoo cee yekk ganaar
même boo ko ci yekkee doo ko jëfandikoo seen bokk duñu ko jëfandikoo kon daal jaamu yàlla bi li mu war a njëkk def mooy fexe ba def consultation générale mooy nga xool sa bopp xam sa tabiya ndox la wala suuf la wala safara la wala ngelaw la xool sa bopp xam sa biddiw ban heure lay dox xool sa bopp xam ban xeetu seytaane moo la tënk ban jinne moo nekk ci yow ban rab moo lay yàqal ban liggéey lañ def ci yow ba sa mbir dara mënut a dox lan moo tax loo dugg du sotti lan moo tax loo am du taxaw ci yow lan moo tax koo waxanteel ci wàllu sëy mu yàqu lan moo tax koo waxanteel ba yaakaar na loolu dana sotti du sotti loolu la nit ki war a njëkk a xool ci jëmmam ji su demee ba dindi ko ba pare nag mu doog wut wàllu ubbeeku lu ko yëkkati alxuraan day ñëw ba léegi de alxuraan moo ñu wax ne wa yansuruka laahu nasran asisa yàlla mu ne wa yansuruka laahu danaa la dimbale nasran asisa ndimbal gu yëkkatiku waaw képp koo xam ne yàlla moo la dig ndimbal goo xam ne gu yëkkatiku la aay buubu soo ko bindee nga jëfandikoo ko yaa xam da ngaa bëgg bayre xam nga wax naa ne léegi bëri na koo xam ne seytaane sonal na ko bay taala wallaahi illazii laa ilaaha illallaah moom moo woo seytaane bi ci boppam parce que bu fekkee ne yow da nga dem wuti bayre xam nga lan mooy bayre mooy ne ñëpp da wutal si la maanaam ne la nit ñi bëgg nañ la topp nañ lay tudd nañ lay jox dara léegi bi nga demee wuti wàllu bayre fekk yow amuloo wàllu kaaraange nga génn seytaanul insi dugg la wala seytaanul jinne dugg la léegi nag nga jóg ne man kat wàllu seytaane moom sonal fekk na yow yaa woo seytaane bi ci sa jëmm ji bu njëkkaan mag ñi dañ daan aaye heure yii maanaam doxub yor-yor doxub diggu njolloor doxub timis ñett yi képp koo xam ne mënoo koo moytu wallaahi la ilaaha illallaah mun a mucc ci ñett yi maanaam mun a mucc ci jinne mun a mucc ci wàllu seytaane waaye mun a mucc ci rab bay taala kon mi ngi noonu ñu ngi lay déglu incha allah. macha allah jërëjëf mu ngi noonu kàddu yi toujours rek saa yi ñu ko fekk see ci pédagogie bi mais ci xam-xam boo xamante ni bi tabaarkalla boo ko déggee xam ni li muy wax maîtriser na ko waaye li muy def également nit ñi bàyyi nañu ko ci xel sëriñ bi dafa am foo taxawee léegi muy ci diggante wàllum rab ak saytaane ak jinne bari na ci réew mi ñoo xamante ni bi ci seen wàllum liggéey barab bi ñu liggéey mënatuñu fa toog sax ngir saytaane moo xam jinne la wala rab la lu mu mënti doon ci loo xam daf leen di xirtal ci daanu ay jël ak ci yeneen yoo xamante ni bi tabaarkalla kenn mënatu ko naataable ci réew mi ñooñu loolu sonal leen nde ñu nekk ci réew mi tey sa jëflante ak ñoom lan lay doon. waaw xam nga man li may njëkk a def ci jaam yàlla bi mooy jaam yàlla bi nga xam ne dafa am jafe-jafe man foo mën a nekk ci àdduna bi li may njëkk a def ci yow mooy fexe ba nga def consultation fexe ba nga xam lan moo nekk ci sa yaram fexe ba nga xam lan moo la tënk parce que gis nga tey bëri na jaam yàlla yoo xam ne wàllu seytaane moo leen indiloo jabet wàllu seytaane moo tax ñu am cancer wàllu seytaane moo tax ñu am ABC ma wax ko tey mu leer wallaahi illazii laa ilaaha illallaah léegi est-ce que xam nga ne feebar yi dar jaam yàlla yi nekkutul naturel maanaam da ngay gis koo xam ne jékki-jékki xale bu ndaw ñu ne dafa jabet du naturel de dafa am seytaane bu nekk ci moom moo koy manipuler moo koy dugal ci loolu wala nga gis koo xam ne xale bu ndaw ñu ne dafa paralysé wala xale bu ndaw ñu ne maanaam wàllu jinne moo yàq wàllu te gis nga xanaa xamoo ne jinne wala seytaane duñ jàpp koo xam ne amul avenir maanaam duñ fekk benn yembar boo xam ne tekkiwul dara suba kenn séentuñ ci moom dara maanaam jinne képp koo xam ne da koy solu di ko daal xamal ne kooku borom avenir la ku waroon a am alal la wala ku waroon a nekk ministre la wala ku waroon a nekk maanaam daal ku am njariñ koo xam ne ku nit ñëpp di sopp lay doon jàmbaar lay doon kooku la seytaane di dugg kooku la am soxla waaye amul soxla ci ku yaafus koo xam ne mënut a tekk dara suba kon jaam yàlla bi na wuti kaaraange mooy fexe ba raxas sa yaram ba pare ma ne loo mën a wut ci wàllu kaaraange te fekk sa yaram bi li ci nekk dañut du la amal benn njëriñ kon nañ nit ñi wuti wàllu kaaraange képp koo xam ne rab dafa ko sonal wala képp koo xam ne dafa nekk ci place ragal ñu jëlee ko fa na wut li nga xam ne mooy waswasoor dañuy wax ne xob bi li ko dugal ci pax mi génnewu ko fa lan moo dugal xob bi ci pax mi ngelaw moo ñëw ngelaw xob mi dugg ci pax mi waaye même bu ngelaw bi del si waatoon mënut a génne pax xob bi ci pax mi kon jaam yàlla bu nekkee ci place ragal ñu génne ko fa dafay góorgóorlu samp boppam ca place ba nga xam ne moo fay nekk ba bëgg faa jógee mu doog faa jógee waaye kenn du ko fa mën a jëlee kon daal li ëpp solo mooy na nit ñi di def consultation xam nga lu tax may insister chaque jour ma ne na jaam yàlla def consultation mooy da nga gis jaam yàlla boo xam ne seytaane mi ngi ci jëmmam ji nekk ak moom ay at du ko mën a xam waaye képp koo xam ne da ngay toog ba mu yàgg ngay sentir lu mel ni ay sànqalañ di dox ci yaram bi da ngay gis koo xam ne toog ba mu yàgg mu faxasu xool te du gis dara day sentir am na luy dox ci yaram bi lu mel ni sànqalañ képp koo xam ne yaa ngi sentir loolu xamal ne wàllu seytaane ngelawu seytaane mi ngi sa yaram képp koo xam ne da ngay toog jékki-jékki sa fit bi yëpp dem maanaam di tëf-tëfi nga jaxasoo wala ngay xalaat ay xalaat yu ñaaw yu doy waar wala ngay gént yu raglu xamal ne ngelawu seytaane mi ngi dox ci yow ngelawu seytaane nag mën naa dund ak nit ki ay at du manifesté wu doo dem hôpital xool gis ko doo def rajo gis ko doo def écho gis ko waaye bis bu manifesté ci yow xamal ne da lay faat parce que daf lay ngacc ba nga jeex takk nga gis ne léegi da ngay gaaw a sonn gis na léegi sa fit yi dootul toog gis na léegi sa sàkkar bi bu dee góor la xëcc na ko ba mu gàtt maanaam dafa doy waar te moom bokk na ci yi gën a dëgër bopp wax naa ne moom bokkut ak rab wala jinne wala yeneen yi moom su xasee jàpp daan fekk réew ma du ma baax moo tax
xeexkat dëgg moo mën a xeex ak moom pour dindi ko ci jëmu doomu aadama bi wala tàqale ko ak doomu aadama bi ba ci ñuy faj tey da nga song koo xam ne wàllu ngelawu seytaan moo nekk ci moom mu del si ci yow wala mu del si sa njaboot moo tax faj lu dangereux la lu doy waar la da nga jóg dimbalanteeg jaamu yàlla bi digal ko ay sarax pour mu def ko mu dem du respecté sarax yooye léegi la nga ko doon liggéey soo mu sant mu del si waat ci yow bay taala kon daal képp ku rab sonal wala jinne wala shayatin wala lépp loo xam ne luy gàllankoor jëmmi doomu aadama la incha allahu alquran dara du moom rab deesu ko faj di ko neexal man day wax ne lépp loo xam ne jaamu yàlla bi da nga koy neexal lépp looy neexal xamal ne mënoo ko parce que li ngay neexal mu dem heure bu soxla waatee li nga ko doon neexalee dafay dellusiwaat rab kenn du ko neexal da nga koy duma da ngay bind sóoratu jinne ba egg ca satatan ga nga ubbi satatan gi dugal ca turu ki ngay ñaanal ak turu yaayam nga jël li nga xam ne mooy xaatim bi nga dagg ko wala illati laa ilaaha illallaah nit ku du ko jëfandikoo mukk te lépp lu nekkoon ci moom ci wàllu rab wala ci wàllu shayatin wala ci lépp lu koy gàllankoor du tàqali ko moom kon loolu secret bu wér la incha allah te bu émission bi di jeex incha allah dañ leen may benn secret boo xam ne njariñ la jëm ci jaamu yàlla yi incha allah bu neex yàlla bay taala jërëjëfati am na solo yaakaar naa ni yéen internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp yéen a ko gisandoo mais également yéen a ko déggandoo ndax xam-xam la bu jógee ci Serigne Modou Ladiane borom jaasi gi nekk fii ci Sébikotane di faj aajoy jaam ñi di faj soxlay jaam ñi ci taxawu leen ci lépp lu mu mënti doon moom mi lee la ñu seet si waat Serigne bi bu yàggul dara ñëwoon nañu fii ci ab jotaay ci kaaraange yoo xamante ni bi yaa ngi ko doon baaxee askan wi ba ci Modou Modou yi nga xamante ni bi ñoo mën a génn ci yenn jafe-jafe yi seen diggante ak nit ñu weex ñi ñu ñëw fii bés gas ba mu xóot dugal ganaar ci biir suul ko def ñetti fan ñëwaat te ni nga ko dugale woon noonu la ñu ko fekk woon kaaraange googu laa bëgg nga dellu siwaat ci gën ci baax également ñi nga xam te ne ñoo nekk bitim réew ndax ñu ci bari jamono ji rawat na ñi jaar ci yoon Nicaragua bi ñu ngi dégg ni ñu ci bari dañ leen di xëfurle pour ñu génn ci jafe-jafe xam ne ñu ngi dee ci àll bi waa xam nga am dafa bëri ay yoon yoo xam ne nit mën na faa jaar am te du sànq boppam kon dafa am ñaari xeeti xam-xam yoo xam ne moo am dafa am xam-xamu nuuraani yu am sulmaani yu buñ ne nuuraani yu nag mooy xam-xam boo xam ne leer la alxuraan ak mboolem yi muy ànd ak waaye buñ ne sulmaani yu mooy xam-xam boo xam ne xam-xam bu ñuul la xam-xamu shaatin la wala xam-xamu jinne la waaye ñaari xam-xam yëpp baax na ma day wax na mboolem xeeti xam-xam yi baax na ndax yonente moo ne xam-xam jar na soldaali weñ dox fii ba siin yonente mu ne mboolem xeeti xam-xam yi xam ko moo gën nga umpale ko kon jaam yàlla bi ci wàllu ganaar googu ñu liggéey day dox ci wàllu kaaraange waaye day dox ci wàllu amam fii rey nañ fi ay ganaar rey nañ fi xar rey nañ fi nag rey nañ fi gileem rey nañ fi béy kon képp koo xam ne dafa soxla wàllu am-am bu gaaw am-am boo xam ne bu gaaw la mën na def ay sacrifice yoo xam ne ci benn melo la koy def dana am alal te du am benn gàllankoor waaye am na xeeti alal yoo xam ne nag nit ñi dañ koy liggéey nga xam ne tey da ngay jël mbaam sëf muy dund nga gas ba mu xóot sul ko noonu fekk mi ngi dund loolu xeetu xam-xam la boo xam ne mais waaye xam-xam bu ñuul la xam-xam bu ñuul nag jinne dafa am lu muy doxee moom jox ma jox la maanaam dafa am loo xam ne moom lay soxla ci yow nga jox ko moom mu jox la moo tax bëri na koo xam ne yor na lu dul jeex mais day dem ba benn instant maanaam bala moo tuur ndox sax hôpital lay dem wala bala mu cee lekk dañ koy sol parce que dafa am lu mu dicté ak jinne bi te respecté wul loolu wala mënu ko kon li gën mooy nga liggéey xam-xam boo xam ne nuuraani yu la maanaam alxuraan la nga def ay sacrifice yoo xam ne da ngay daane nag wala xar wala béy yàlla may la alal ju dul jeex te doo ci am benn gàllankoor te da nga ci sant yàlla man cee dimbale sa njaboot incha allah man cee def lu baax loolu daal mooy li ëpp solo te am solo incha allah bu neexee yàlla macha allah tabaarkalla bu yàggul dara am na koo xamante ni bii question am jóge woon na ci moom ñëw si ñun ci bërëb bi nga xamante ni bii fa la nekk di fa liggéey dafa bëri ay noon bëri ñoo xamante ni bu doon seen sago mu xëy génn ci bërëb boobu te du fa génne sagoom ku mel ni kooku am ñeneen ñu mel ni ñoom ñoo xamante ni ñu ngi koy dund ci biir réew ak bitim réew ci seen i bërëbu liggéeyukaay tey ban xeetu ñaan wala ban xeetu gàllaaj nga mën a jëflante ak ñoom ba ñu mën a mucc ci loolu waaw jaam yàlla bi nga xam ne maanaam bëri na ay noon dañ koy xeex jarul sax jóg di def son noon dara am na loo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko képp ku jéem ci yow ci kawam lay dellu loolu mooy li gën a yomb mooy fexe ba def kaaraanga yoo xam ne loolu nit mën a jéemal mu dellu ci moom loolu mooy yitte bi nga xam ne jaam yàlla bi mën na ko def damay wax ne amul dara loo xam ne da nga fa dugg ak neen génn ci ak neen borom daara ji doon wax ne ku bëgg ci daara ji dara da ngay def ci daara ji dara kon jaam yàlla bi bu bëggee am koom-koom wala mu bëgg a am ak ubbeeku wala mu bëgg a am kaaraange la mu war a njëkk a def mooy defar jëmmam ji bam set wecc mu def ci loo xam ne lépp lu mu yuutu borom bi subhanahu wa taala sottal ko kon képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi foo mën a nekk boo bëggee def consultation générale moo xam da ngaa bëgg a xam sa tabiya ndox la wala suuf la wala safara la wala ngelaw la da ngaa bëgg a xam sa biddiw pour sa am gaaw foo mën a nekk ci àdduna bi bu dee bitim réew nga nekk 10 000 ngay yónnee sa tur yaay waaye bu dee fii ci biir réew mi nga nekk 5 000 francs ngay yónnee sa tur yaay ñu wax la lépp li nga dund moo xam li nga weesu moo xam li ngay dund moo xam li nekk sa kanam incha allah donte yàlla rek moo xam xay bu waaye yàlla am na ñenn ci ay waayam ñoo xam ne xamal na leen lu ñëwagut incha allah sëriñ bi loolu doy na waar de loolu lépp ci alxuraan la wala dafa rax xam-xam bu ñuul waa xam nga bu fekk yow yàgg nañ jëflante xam nga ne fii danañ fi indi sax ay bopp tan am na seet yoo xam ne
bopp tan la am na benn loxo bu ñu yor it yaakaar naa ne indi wuñ ko tey ci émission bi dañ ciy seet waaye am na yoo xam ne listixaar la seet dafa bëri ay façon te alxuraan li mu indi dafa yaatu ku ci nekk fa nga yem rek am na koo xam ne foofu la tàmbalee jëm ci kaw kon daal li ëpp solo mooy lépp lu nit bëgg rek incha allahu suñu ko tawatee suñu ko jàmbatee lañ ci man suñu kéemtalaay kàttan danañ ko def ba yàlla defal ko tawfeex ak sutura incha allah bu neexee yàlla. macha allah tabaarkalla yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ñuy door a dàpp yéen a ngi ñuy suivre en ce moment ñu àndandoo ko Serigne Modou Ladiane borom jaasi gi neex a fekk fii ci Sébikotane moom itam comme ni ma ko waxee tout à l'heure di jàppale jaam ñi ci lépp loo xamante ni dañu ko yittewoo gaaw leen kon yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci réew mi mais également yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew te bëgg ñu xoolal leen seen i ay mbir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax Serigne bi fi may ñëw rek laataa ñuy yëkkati jotaay bi rek mooy ci wàllu jigéen bi nga xamante ni bi mu ngi ci néegu sëy di sëy taxawaay bi yàgg lool moo xam lu ñu ko def la moo xam rab la ci wàllum am doom. waaw xam nga wàllu am doom moom dafa am ay xeet yu bëri yoo xam ne dañ ko ci liggéey dafa am loo xam ne maa ngi sunguf bi sax indaale wu ma ko fii ci émission bi waaye képp koo xam ne jëfandikoo ko di nga gis sa njaboot te da nga yónni sa doom loolu moom lu wér la am na yoo xam ne nag ci alxuraan la waaye am na yoo xam ne ay sunguf la ak wàllu ren kon képp koo xam ne xam nga ki am jafe-jafe ci wàllu am doom dafa am ay xeet dafa am jigéen boo xam ne su jaxasoo ak borom këram ba pare su demee ci toilette yi dafay gis ne maniw bi dafay génnaat maanaam dafay tuuru am jigéen boo xam ne su demee ba commencé jàpp ëmb dafay gis ne ëmb bi dafay tuuru loolu lu ci ëpp rab moo ko def waaye am na jigéen boo xam ne moom pour mu jël ëmb sax da koo jafe yooyu yëpp nag lu mu ci mën a doon rek suñu la consulter ba xam ndax rab moo ko def wala problème mu butit la wala problème mu nu ñu koy waxeeti maanaam bëri na loo xam daal dana gàllankoor jaamu yàlla bi ci wàllam doom waaye suñ ko xoolee ba xam lan la rek incha allah moo xam fibrom la wala lu mu mën a doon dañ la wax ne lii moo la tënk wax la lii moo koy faj incha allah bu neexee la tabaaraka wa taala. wax fa kàlla suñu dernière question laataa ñuy tàggatoo ak ñi nga xam te ne ñoo ñuy seetaan te bëgg a jëflante ak Serigne Modou Ladiane mi ngi doon numéro de téléphone yaa ngi noonu wax na ko ak adresse bi en même temps aussi mu ngi daw ci bas écran bi ay ci Serigne bi ñu ñëw nag ci ñi nga xamante ni bii waxtu wi tembe foo dugg ci réew mi parents yi jaaxle nañu ndax seen doom yi góor ñeeg jigéen ñi ñëpp ñu ngi jëm wutali ji géej gi ngir dem fële ca Barcelone ngir fas yéene takku tekki ngir dimbali seen i ay wayjur mais ñu gis ni ñu bari ñu ngi des ci géej gi est-ce que Serigne bi dafa am ñoo xam dañu war a jóg rek ni samay 400 000 ngi nii fay naa dama war a dem ci géej gi wala dañu war a waaj xool seenu yoon wutal leen ay kaaraange ba bu ñu demee mën a egg. waaw xam nga wax naa ko léegi dafa am ñoo xam ne seen tabiyaan ndox la ñi nga xam ne seen tabiyaan ndox la nag dañu war di moytu lu mel ni géej moo xam gaal la wala bato la wala yeneen même sangu lu bëri ci géej sax dañ ko war a moytu képp koo xam ne sa tabiyaan ndox la mboolem ñi nga gis ñi nga xam ne dañuy dem ba ci digg géej gi ñu tëb maanaam cëppilu ci biir ndox mi xamal ne seen tabiyaan ndox la mais avant ñuy jóg xamuñu woon seen sarax man ko def waaye képp koo xam ne sa tabiyaan ndox la xanaa xam ne ki tabiyaam nekk ndox kooku tukki moo baax ci moom ki tabiyaam nekk ndox su commencé woon da am alal lu nit mën a xeex alal ji dafay gaaw dafay am alal ki tabiyaam nekk ndox su xam tàmbalee di yàqule maanaam dafay yàqule rek ki tabiyaam nekk ndox lépp lu mu gént su xëyee da ci teg bët kon képp koo xam ne sa tabiyaan ndox la ngay jóg di dem ci gaal gi te fekk xooloo sa sarax yow doo àgg maanaam mën nga dem ba ci digg géej gi nga cëppeelu ci biir ndox mi waaye daal faaw nga am jafe-jafe boo xam ne da nga des ci biir ndox mi li ëpp solo nag mooy képp koo xam ne dafay dem ci gaal gi am na ndomb yi ñuy wax ndomb tawféex ndomb la goo xam ne damay wax ne képp ku ko jot nga sa tawféex waaye ndomb gi ci wàllu accident lay dox wàllu agression wàllu police te ci lu ëpp ñi nekk Amérique di jëflante ak man xam nañ ko bu baax a baax waaye ñi nekk Europe it xam nañ ko bu baax a baax ndomb la goo xam ne lu yéeme la ci wàllu police ci wàllu kaaraange waaye ci wàllu li nga xam ne mooy agression ak wàllu accident yu mel noonu kon jaamu yàlla bi bala muy jóg di dem na xool ba xam yoon wi baax na wala baaxut na xool ba xam xanaa xamoo ne kenn rek mën naa dugg ci gaal aaraale ñëpp bañ àgg parce que moom ci jëmmi boppam dafa xool mbiram ba lépp baax mu defaru ba génne saraxam ak lépp kon képp koo xam ne la nga ci moom da nga àgg waaye kenn rek mën naa yàqal ñëpp parce que bu fekkee ne ñi ne ci gaal gi amuñu gàllaaj xooluñu woon seen mbir xamuñu seen sarax xanaa xamoon ne bala ngay dem war ngaa xam sa sarax war ngaa xam ban bis nga war a départ war ngaa xam ban heure nga war a départ te dafa am solo te jaam yàlla duñ ko bàyyi xel maanaam gaal gi war nañ koo xool ba xam ne gaal gi kat bisu alxamis la war a départ waaye bisu alxamis bu noonu mi nga war a départ buñ julee timis ba pare wala mi ngi war a départ buñ julee takkusaan ba pare wala mi ngi war a départ buñ julee fajar ba pare far force dafa war a am loolu léegi bu fekkee loolu lépp nag xooluñ ko suñ départ dañ leen war a wax ne soo dawee 30 kilomètres wala soo dawee téeméeri kilomètres na ngeen taxaw def nangam nga doog a continuer na ngeen taxaw sotti lii ci ndox mi doog a dem yooyu yëpp nag bu fekkee amut da ngeen a jóg rek Samba jógee fële Demba jógee fële Ali jógee fële te ku nekk ak melokaanam ku nekk ak sa bidiw xanaa xam ne bëri na ko ñu tam ci gaal gi wallahi du nitu guddi parce que rawaan bi mu àndal la mbiram la moom méngawul ak mbiram lam te war a def defu ko looloo waral rawaan bi di ko xirtal ci muy wax am na ñoo xam ne da ngay gis dañ naan damay jëli sama ndoom a gën a fële man gis naa ci koo xam ne Bargny la dëkk bi muy cëppeelu ci ndox mi dafa wax ne dafay jëli ndombaam lay jëli yooyu yëpp nag li ko waral mooy ñàkk a xooloon
sa sarax wala ñàkk xam sa tabian yooyu yëpp mooy dugal nit ñi ñu dem ba ci biir di am gàllankoor kon daal wàllu ndox mi képp koo xam ne mi ngi ci dugg na def attention te bàyyi ci xel bu baax a baax bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoo doon wax ci wàllu làmb ñi bëgg a dem tamit bëgg nañoo jot ci ndombal tawfeex gi da ngay wax nan la ñuy def ba jot ci tamit nee nañ dafa seer wala li mu université numéro yi mi ngi affiché foofu ñun bala ñu lay jox mbir faaw ñu defal la consultation ba xam lan mooy sa gàllankoor man laa dimbali ci loo xam dana laar ko daal ndomb mi képp ku ko am fu la neex mën nga faa dem te tawfeex nga am incha allah kon ñi nga xam ne ñoo doon wax ci wàllu làmb ji danañ ci wax tuuti du bëri nag incha allah Ama Baldé ak Modou Lo Ama Baldé ak Modou Lo xam nga làmb la joo xam ne man damay wax ne toujours ñun duñ nangoo wax ci wàllu xaybu donte xaybu yàllaa ko moom te seet dafa doy waar xam nga est-ce que xam nga ne mën ngaa seet tey gis mu weex tal suba nga xëy mu xonq ci mais est-ce que du lu ci bari sëriñ bi da nga ragal a jël engagement moo tax nga naan mën nga seet tey mu weex suba nga gis mu xonq est-ce que xam nga ne pour wax la maanaam nit dafay am loo xam ne dafa nekk ci jëmmam ji nit dafa war a am dafa war a diiñ nit dafa war a jub nit bëri na koo xam ne dafay xool ci wàllu làmb billaahi la ilaaha illallaah dafay wax rek ci tàndale maanaam dafay analyse am lay xool rek jàpp ne Ama Baldé war naa mën a daan wala mu xool analyse am jàpp ne Modou Lo war naa mën a daan mu ne diw mooy daan waaye du ko teg ci xam-xam kon sëriñ si wax dañuy tax xam-xam pire làmb fekk soufflé wuñ ko kenn mënut a wax ne diw mooy daan wala ki ko wax it da koy wax tey suba mën na soppeeku mais làmb ji moom heure bu ñu soufflé ba ñaari mbir na direct mën nañ la wax ne la diw mooy daan dara du ko dindi mais avant loolu man tey nit mën naa wax ne tey Modou Lo mooy daan wala nga ne Ama mooy daal suba ñu soppi ko ba nga xam ne la nga waxoon dañ kon làmb la tudd waaye làmb mbiru jinne la waaye li ci ëpp solo mooy ku ci gën a dal incha allah yàlla mën na ko may ndam ndax bu dee ci wàllu gàllaaj ku nekk ci ñoom muy Ama muy Modou Lo ku ne ci amul gàllaaj ku ko wax waxul dëgg wallahi la ilaha illallah ku nekk ci ñoom def na ay sacrifice ku nekk ci ñoom def na ay gàllaaj yoo xam ne war na koo mën a may ndam waaye borom subhanahu wa taala moo yor ndam ku ndam gën ci yow yal na la ko yàlla may. léegi amul sëriñ bi amul lenn loo xamante ni mën nga koo baaxee ñi nga xamante ni aussi ñooy dund làmb te ñoom bu doon seen sago aussi ñoom wóolu nañu xam-xam suñ Modou Ladiane ci sa maanaam pas nga ni dañuy daan mais kan nga gën a yaakaar d'après li la sa xam-xam gis jox en ce moment nii sans autant ñu dëppaat mbir yi kan nga gën a gis ni victoire bi mu ngi ci ay loxo. ñoom ñaar ñëpp ku nekk mën naa daan moromam loolu mooy li am mooy li wér li des nag nañ ko bàyyi ci loxo yàlla borom subhanahu wa taala moo koy 50-50 laay joxe ndax ndam yàlla moo ko yor man yoruma ko Samba yoru ko Demba yoru ko ku nekk nag mën ngaa wax ci sa xam-xam mën ngaa wax ci sa analyse mën ngaa wax ci sa tolluwaay waaye bu dee ci wàllu gàllaaj ñoom ñëpp wut nañ gàllaaj ku nekk ci ñoom entraîné nag ku nekk ànd naag say mbokk yal na yàlla mi may ndam may ko ku ko neex. kon mu ngi noonu Serigne Modou Ladiane ni mu ko waxee maanaam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci écran yi di mbépp yi di wax ci làmb yi dañuy làmbatu rek ndax làmb moom bala ngay xam kii daan ñu ci ëpp dañuy làmbatu bala ngay xam kii daan ñaari mbëri jàkkaarloo ba arbitre soufflé amul sikk faaw arbitre soufflé nga doog a mën a wax kii ma daan sinon loo mën a gis tey suba mën naa soppeeku moo tax ñu si bëree bëri dañuy daanu léegi nag xam nga nit ñi léegi ni ñu waxee dafa yobbu damay siise bëri na ay sëriñ yoo xam ne tey ñu ngi leen di déglu barke alxuraanu karim ci tappale lañ nekk xam nga lu tax parce que yow mënoo def émission ki lay laaj nga ne ko lii nga may laaj lee nga may laaj bul ma laaj lii benn loolu dalu la yow ñaar ngay def émission bëgg a wax ne Ama Baldé day daan wala Modou Lo day daan doo jaar ci digg bi de mbër mi nangam bu subaa nga naa man kat lii laa waxoon maanaam booy fekkee da ngay jugé wax na diw mooy daan jaaral carrément nga naa mbër booy wax ne diw mooy daan man li ma gëm mooy dañ naan Ama mooy daan su koy daan da koy wër ndomba wala nii la koy daane mu leer wala nga ne Modou Lo mooy daan su koy daan da koy dóor mu daanu wala da koy caxabal mu leer loolu mooy wax te loolu képp koo xam ne gis nga ko mën nga xool ci xool mën nañ dem ñu seet ma woon la léegi nga gis ne kii mooy daan suba mën naa wëlbatiku lamb moo mel noonu kon bu ko defee ñu ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp lañ doon waxaat lañu wax yàlla mi ne yeddulaaw foo xëy de ñu ngi koy ñaan ci kàttanam ci mbaaxam képp koo xam ne nar naa jëflanteeg ñun te bu ñëwee du ñu gis boppam yow yàlla na nga dox suñu diggante ak moom yàlla bu mu ñu gis yàlla bu mu ñu woo yàlla bu mu ñu seet waaye képp koo xam ne bu ñu seetsee dina am tawfeex yàlla lim yaakaar ci ñun dana ko gis ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan ci barke alxuraan karim yàlla na nga ubbi ay bëtam waaye yàlla na nga ubbi am xelam yàlla na nga laal xolam ba mu wooñu yàlla na jëflanteeg ñun ngir mu mën a am tawfeex am sutura incha allah kon ñu ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp di bëggee suñu DJ bii DJ Talla wax dëgg yàlla yombalal ñu affaire yi loolu heure bu ñu ko soxlaa mu ñëw jàkkaarloog askan wi te xam na ne li ñu def lépp pour njëriñu askan wi DJ Talla ngeen bàyyi ko xel baax a baax incha allah di gërëm suñu caméraman yi waa RTV Dakar waaye di gërëm sama waaju baax ji Mor nga xam ne mooy daf ma yombalal lépp technicien bi nekk 221 su ma juumut ku baax la macha allah ñu ngi koy bëggee baax ak ñi mu ànd ak ñëpp ci liggéey bi di siyaar ñëpp di wax ne yàlla mi ne yeddu laa fa xëy yal na ko teg ci bopp mboolem mbindéef yi dafa leen tawfeex dafa leen sutura yàlla na ñëpp am jàmm bi jaay seddul wujud barki yonent Yàlla Muhammad asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf mbokk yi xarit yeeg internet yi mi ngi noonu loolu la ñu ñëwoon fii ci Sébikotane fekk si Serigne Modou Ladiane borom jaasi gi nga xamante ni bii ku yàlla baaxal la ci wàllu xam-xam ci wàllu pajakum seetakum ñaan moom la ñu seet si woon di leen joxaat rendez-vous très bientôt ci beneen jotaay ak Serigne Modou Ladiane